man nouvelle bi bi ma koy yëg mu ma fekk en plein live boobu maa ngi jóge woon su ma juumul am na fu ma jóge woon daal waaw Liberté 6 laa jóge woon bi ma jógee Liberté 6 di ñibbisi ci yoon bi amoon naa sax sama benn copain bu ma woo fekk ma am benn yóbbante bu ma ko war a jox mu naan ma bàyyil ba ci kanam parce que dafa mel ni meurtre dafa am comprendre nga mais boobu laajuma ko parce que xalaatuma woon sax ay Aziz Dabala bi ma ñibbisi sama kër bi ma ñibbisee sama kër ma taal sama live doon am benn produit jàmbur bu ma doon publicité ñu woo ma ci live benn xale bu jigéen woo ma ne ma engagé xanaa yëgu ne Aziz Dabala dañ ko rey man ma jàppee ko ay mbalak nag ma ne ko non non loolu mënul nekk bàyyi leen doomu jàmbur yi ngeen di rey xam nga rek comme ni may def automatiquement benn journaliste woo ma ne ma si li ñu wax dëgg la ci laa arrêté sama live bi dugg TikTok ma gis ne dëgg la vraiment mu doon lu metti barki alxuraan billaahi wallaahi wa taala depuis boobu ba tey dafa mel ni man dama bokk ak Aziz ndey ak baay parce que rey moom metti gis nga dama koy wax sànq ba tey nit ki bu feebaree sax ba gaañu wala mu xëy def soog tey di nga ko jooy mais doo ci boolee xel mu dem mais rey moo garaaw rey dafa garaaw te tey ki nga rey moom nga rey moom benn bi mais mën naa ne famille bi nga rey parce que xamoo lan la doon apporter famille bi xamoo ban soutien de famille la woon Aziz Dabala ku dégg tey ni papam ni astafurlah ni yaayam waxee ni ay frère am waxee ni seen waa kër waxee da leen leer ni kii am na lu doon apporter famille vraiment mu doon lu metti comme nag yoon dafa nekk ci devoir am di ko def di lijjanti ñoo ngi ñaan ki def jëf ci yàlla na ko yàlla nit yàlla na ko yàlla mais lu sensible la ba dem nañu à un moment donné ñuy wax que ni ñuy suspecté ay nit ci réseau yi gis nga ko ñu naan diw ku mel ni Nabou Leye wala ku mel ni Ndeye Yirim ñoom ñooy suspect numéro 1 yi du samay kàddu mais kàddu la yoo xam ne ñu ngi ko gis ci réseau yi gis nga ko gis naa ko ay nit di def live wala ay nit di bind naan diw ak diw ay suspect lañu te ñooñu ay jigéen lañu donc boo dégg yooyu noonu lan ngay ma mais ay suspect yooyu yëpp sonal sa bopp la man engagé lu ma suspect nit ki du ma ko jàpp di mu tëj ci ko fii ñu war a suspect nit ñi génn ci réseaux sociaux bi di wax ñoom ña nga def seen i suspect xam nañ ko tubaab di waxee ñoo ngi def seen liggéey nañ leen bàyyi ñu def seen liggéey fii ku fi nekk di suspect nit xam nga la laa ko gisee yabaate ak bëgg a perturber nit ki mais tey mënoo ne yow yàgg say nawle yéen ñëpp yéen a ko bokk déggandoo xamoo yàlla rek moo xam comprendre nga ba pare nga bëgg a toog ci réseaux sociaux bi da nga bëgg a suspect nit loolu yabaate dëgg la mais est-ce que basé wuñ ko si ñoom ñoo mujjee nekk ak Aziz mais on sait jamais mais kenn xamul ñu mujjee nekk ñu njëkk a nekk kenn xamul yàlla moo xam li ci des lenn rek lañ mën a def mooy ñu jël yoon comme jébbal nañ ko yoon nañu toog déglu yoon mu def liggéeyam ba jàpp ñu def jëf ji parce que ñu bëri neen ñoom moom lañ gisante mu def ak moom sinap bind ci danger en même temps publication boobu noonu moom moo ko mujjee def man ba tey du tax sama xel ñaaw ci kenn du tax nga ñaaw ba tey du tax ma suspect kenn vraiment même frère bi yenn yabaate la sax même frère bi mujjee génn communiqué nee nañ moom aussi suspect la parce que ni mu waxee nee na moom mujjee nekk ak moom génn dem nangam ak nangam donc ñu bëri Sénégalais yi déggoo li ma la wax Sénégalais fit la ñu am ñun dañoo am fit yooyu jar na bàyyi xel de quand même mën na dimbali bu baax ak man de wax dëgg yàlla gannaaw yàlla xam ne laa ci yaakaar yoon daal laay toog déglu bañ jàpp ki nga xam ne moo def jëf ci mais man engagé taxalu ma kenn